xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour nekk personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ tegee loxo kii di Pape Mahawa Diouf di porte-parole bu APR ginnaaw boo ko koy fësalee xibaar daal di wax que ne ci société bi ñu dippee Azer dañ faa amal akub détournement bu toll ci 37 milliards te si li ni mel Jean-Michel Sène porté wu ko ci woon plainte te plainte boobee daal di sabab ñu daal di koy teg loxo kii di Pape Malick Ndour yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégal yëpp ñoo ngi dégg que ne am na ay lënc-lënc yu daal di am ci agence nationale bii di Azer ne ci mbir moomee nag ngir mu mënoon a daal di leer ci Sénégalais yi ne procureur bu pôle judiciaire et financier moom moo waroon a daal di sàkku ngir ñu daal di ibbi akub information judiciaire maanaam ay enquête jëmale ko si li ni mel ne loolee bu amoon kon Sénégal yépp dinañ daal di xam réellement lu daal di am ca Azer waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu mu daal di nemmeeku ci yoonu réewu Sénégal moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal tëddeewul njaaxaanaay ndax ne luñ jàppee kookee di Pape Mahawa Diouf ne bis boo xëyee da ngay dégg waa Pastef di ko fi amal te moom mooy diffusion de fausses nouvelles ne ñooñee ñoom ñoo dàq fësal ay xibaar yoo xam ne wóorul daal di koy jëmale ci ay nit te ne kenn du leen daal di inquiété waaye ne nag bu fekkee ne keneen moom moo ko daal di amal ne lu leer ba am moom mooy que ne kooku dañ koy téye daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal te ne li ni mel teguñ ko ci dëgg waaye tamit ne li ni mel teguñu ko ci yoon donc ne kii di Pape Mahawa Diouf di akub responsable ci biir parti bii di APR yoonu réewu Sénégal daf kaa war a daal di bàyyi nu mu gën a gaawee mu dem daal di ñibbi këram ndax ne palaasam du kaso bi ndax waxul deful li war a daal di sabab ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.